alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala nabiyir rahma wa kashifil umma wa shafi'il umma sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyamah. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbeeku ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. maa ngi delsiwaat ci kartanal yàlla di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci délégation yi daan ñëw di fekk si sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallama ca madinatul munawwara nga xam ne mat na fanweeri délégation ak juróom waxoon naa la ca ñaar mu doon délégation bani hawasin ñoo ca jiitu bu ñaareel ba moo doon waa Taif bu ñetteel bii nag mooy nekk suñ bopp darsu maam Khalifa Niass di ñuy wéttale ci yoon wi ci téeréem bu ngi tuddee Saqiiratul Ataaya fil Wufuudi wa Saraaya. moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama gannaaw bi ñaari délégation yële ñëwee délégation bani hawasin ak délégation waa Saqif muy Taif ibnu Isxaaqaay wax yonentu bi bàyyi ko Tabuk Saqif ñëw jaayanteeg moom waa Bani Hawasin ñëw jaayanteeg moom ci la délégation yi arab yi di bàyyi ko côté bu nekk ñëw di dugg ci diina ji fawjan ba'da fawjin foofu rek la délégation Banu Amir ñëw nekk na ci seen biir délégation ba Amir ibnu Tufayl kooku hittewoo woon ngir bëgg ray yonentu bi waaye nekk na ci délégation yi Arbat ibnu Qays bokk na ci délégation ba Xaalid ibnu Jaafar ak Ihyaan ibnu Aslam ibnu Malik ñii ñooy sangi seen nit ña di Banu Amir ñii ñooy seeni sang nekk ay kilifa yoo xam ne seen nit ña ñoom lañ gëmoon topp leen ñu nekkoon ay saytaani Amir ibnu Tufaylu mii di noonab yàlla bi mu ñëwalee yonantu bi da koo bëggoon a xor lu ñuy wax da koo bëggoon a coup d'état pour ray ko mu wax Arbat mii mu ànd ak ne ko suñ demee rek dee ma bàyyi xel may wax ak moom daal di ko soxla bu may xool may wax ak moom rek nga féete ko gannaaw rek dóor ko jaasi ji loolu daal laa la sant ñoom ñaar ñi kompaloo ca loola yàlla dogal na ñëw nañu muy wax ak yonantu bi naan ko danaa ko feesal ci ay fas ak ay góor moom xurwa jox la ko yonentu xam na lu ñëwagut comme nim xamee li passé ba mu génnee rek ci la yonentu bi ne allahumma ikfini Amir ibnu Tufayl yow yàlla nga ma fegal pexeem Amir mi ibnu Tufaylu ndax li muy wax gawma ci dara gannaaw si gi nag ba Amir génnee mook Arbat ñoom ñaar ñu mujj jotee Amir wax Arbat ne ko woo naa sa toskare lu la teree def li ma la digal way haka ay na kunta amartuka bi rek ci la ko Arbat xamal ne ko man daal saa yu ma hittewoo ci li ma digaloon rek fay mel ni dafa am lu dox sama digganteeg moom su ma amutoon sans sax yow mii laay cor jaasi ji wallahi waaye ñoom ñett ñii wala ñoom ñeent ñii fi ñu mujj baaxul de Amir ibnu Tufaylu feebaru corona moo ko dal mooy peste boo xam ne gëléem la baaxoon a dal ci biiram feebar booba moo ko dal mu dee boo demee ci Buxaari yi mu ne Amir bi mu ñëwalee yonentu fa ko wax ne ko maa ngi lay tànnaloo ci ñetti yëf dama bëgg dugg ci diina ji waaye ci sartaab boo génnee àdduna ma nekk sa xalifa wala ma xeexal la ci Bani Xatafaan yóbbu fa ay junney ay fasaki gëléem ma def ko lii daal mën naa ko léegi tamit loolu maa ngi la koy wax waaye ñetti condition yi mu wax yonantu bi yëpp yonantu bi nanguwut ko
ci la mujj ndeysaanam mu tabbi ci néeg soxnaam feebar dal ko muy feebaru corona mu dëggu ko ci biiram fekk ñi ne ma ngi ca kaw gëléemam nga sax ñi ne ma ngi ca kaw fasam wa ci la mujj dee foofu la mujj dee mujj na dee de lam bëggoon xamut de su ko defee arbat moom benn niir moo ko traversé ci waxtu woo xam ne sax duwut waxtu taw noor la ak dënn bàyyee ko ci kaw daanu ci kawam mu dee ñoom ñaar ñi doon fexeel yonantu bi def délégation fekk ko Madina fii lañ mujj ñoom yàlla xalak na leen kii dënn ko rey kii feebaru peste muy taaxun moo ko rey muy Amir ak Arbat ñoom seen délégation boobu la maam Khalifa yi way ne wafdu bani amirin lin nabi arbaatun bil kaafiril xabi najlu tufayli amirin wa arbadi wa talabul amra buayda ahmadi awi riyasata ala ahlil madar wa taraku lil mustafa ahla wabar aw xaswihim bi xatfaanal ashhari bi alfi shaqraa wa alfi ashqari fa sa'ala al ilaha an yakfiya fa sa'ala al ilaha an yakfiyahu sharra al-la'iini aamirin wa sa'yahu bi guddatin ka guddati al-ba'iiri halaakahu fa saara kas fi as-sa'iiri wa arbadu urdi bil mixraaqi saa'iqatun fi sayfi dhi axraaqi ñoom ñaar fii lañ mujj tabaarakallaahu loolu mooy ñetteeli délégation bu ñëwaloon yonantu bi ñeenteeli délégation ba nag mooy délégation Abdul Qaysi mi benn xabilatu la bu mag ñii dëkk ñoo dëkkee woon Bahrayni ak la ko wër ca wàllu Iraq ku fa dëkk ku bokk ci bani Abdu Qaysi buñ lay defal nisba dañuy wax abdiyu comme ku bokk ci Abdu Shams ñu ne Abshamiyu ñu ngi leen di askane ci Abdul Qaysi ibnu Aqsa su ko defee Buxaari boo jàngee xadisam yi tudd na leen fukki yoon ci téeréem bi ñu ñëwee ñoom délégation Abdul Qaysi bi yonentu bi laaj ne ñu nekk ci seen nit ña ñi ne ko ñan nit lañ mi ma nil qawm qaaloo min al qawmi qaaloo min rabiata ko ci rabia lañ bokk yonentu bi ne marhaban bil wafdi waaw maa ngi tatagal délégation bi nga xam ne nekku ñuy gàccaal te nekku ñuy réccu lu ca mën a xam ñëw nañ ci lañ wax yonentu bi ne ko inna baynana wa baynaka hadal xay min kufaari mudar nekk na suñ diggante ak sa diggante bii giir nga xam ne dañoo tukkee ko ci xéeféeri mudar ya ñun nag munuñ laa jokk lu dul ci weeru xaram yi ci weer yun xormaal yi muy asfurul xurum yi digal ñu gën ci ngëneel digal ñu ngëneel lu maanaam digal ñu digal gu baax loo xam ne dañ ko mën a jàpp buñ demee ñu nekk suñ gannaaw ñëpp ñu wax leen ko ñu jëfee ko bu ëllëgee buñ dee dem aljana yonent bi ne maa ngi leen di digal ñeent di leen tere ñeent ñeent yema leen di digal na ngeen gëm yàlla te wéetal ko ca wéetam ga ndax xam ngeen lan mooy gëm yàlla mooy tudd baatu seede bi kennal yàlla dëggal yonantu bi ak yonantu ya ko jiitu woon taxawal julli juróom joxe asaka xoor weeru koor aj màkka mu ne ko ñaareel ba dee leen joxe ci seen alal yi bu ngeen xeexee xumus ba ngeen di génnee 1/5 bi maa ngi leen di tere li ñuy tuddee sàngara muy maanaam tàndarma ji ngeen di xooj ba mu nëpp ngeen di ko naan baleen ko su ko defee wattu leen li ma leen wax ngeen wattuloo ko ñu nekk ci seen gannaaw Abdul Qaysi nag délégation bi ñaari yoon la délégation bu njëkk ba ñëw nañ am na ki délégation boo xam ne bu njëkk ba mi ngi nekk juróomeeli at ca gàddaay ga
ñooña seen dëkk mooy Bahrayni mooy dëkk bi njëkk a taxawal jullit jumaa gannaaw Madina. seen limu délégation boobu tu yoon wu njëkk wa fukk ak ñett lañ woon ci ay góor. Munzir ibnu Haïs cala kooku la ñu tuddee Ashajju yonentoo ko tuddee woon ngir lim amoon xaañu ci boppam bi. Munqis ibnu Xibaan cala Mazidatu cala ibnu Malik Omar cala ibnu Rahdam Haris ibnu Shubaybu cala Ubaydatu ibnu Humaam cala Haris ibnu Jundub cala Saxaar cala bokk ibnu Nu'man Uqbatu ibnu Harwata cala Qays ibnu Nu'man cala Jahmu ibnu Qusum cala Xuwayratu al-Abdiyu cala ak Rustum ak ku ñuy tuddee Sara ibnu Amir. loolu mooy délégation bu njëkk ba tolloog juróomeeli at ci gàddaay gi. délégation ñaareel bi nag boobu mi ngi nekk njëkk fatxu Màkka mooy bi ma la nettali li ma loon la góor ña ca bokk. foofa lañ waxee yonent bi ne ko xaala baynana wa baynaka kuffaaru Mudar dox na suñ diggante ak sa diggante xéeféeri Mudar yi le su ko defee nag la yonent bi wax ak ñoom lañ wax ak ñoom ñooñu mooy délégation boobu bàyyee ko Bahrayni Abdul Qaysi jiite leen. moom lay wax si nii wa wafdu Abdul Qaysi jaa'u muslimin wa an umuri diini aydan saa'iliin wa rahaba nabiyu hiina aqbala wafdahum idhum kiraamun fudala. noonu la maam Khalifa portale délégation wu ñaareel bi qablal fatxi. bu njëkk ba tabaarakallaahu moom mi ngi ñëw. su ko defee délégation wu juróomeel bi moom lay wax si nii mooy Yamaama mooy délégation waa Yamaama ca la Musaylamatul Kazaab ca lay bokk ca lay ñëwaale. délégation boobu moom la ñu tuddee délégation wafdu Bani Xunayfa. famille bu mag lañ ñu nga dëkkee woon Yamaamata diggante Makka ak Yaman ñu leen di askane ci seen maam ji ñu tuddee Xunayfa ibnu Jiimi ibnu Saad ibnu Ali ibnu Bakri ibnu Wail nekk na ci sa biir délégation booba Musaylamatu. dañoo miin ci téere yi ak wax yi di wax Musaylimatu mais laam nga dañ koy fataa Musaylamatu la ñuy wax. ñoom nag bañ ñëwee fiñ wàccoon mooy génn kër benn jigéen gu baax gu ñuy tuddee Ramlatu bintu Hadas ibnu Saalabata ibnu Haris. moom këram moo daan daluwaay délégation yi. benn jigéen gu tedd la bokk ci Lansaar bokk ci Bani Najaar. këram mooy Daarul Wufuut. saxaabiyatu bu tedd la mooy soxnaam Muaaz ibnu Afra. ba ñuy indi nag Musaylama mi ngi ci biir délégation bi ndeysaan dañ koo muuree yëre mu mel ni ab séet di jugur-juguri. ba ñuy ñëw ñi ngi fekk yonentu baa ngi yore benn ciggu tàndarma ñu fekk ko ca jàkkaam ja. Musaylima ñu ngi ko muur mu mel ni séet. ba ñëwee ñi wax ak moom ne ko ñun ñooy daal ne délégation Bani Xunayfa kii mooy suñ kilifa gi di Musaylima. mu ne ko waaw luy bëgg-bëggam mu ne moom de dafa bëgg mu ne yaag moom ngeen séddoo nubuwatu gi. loolu daal bëgg-bëggam la. nga xilif ñii di seen ab yonantu moom mu xilif ñii di seen ab yonantu bi ne ko yow Musaylama soo ma laajoon cëggu tàndarma gi ma yore sax duma la ko jox. law sa'altani hadha al asib alladi fi yaddi ma aataytuka. bam la ko waxee loola mu dëpp ànd ak délégation ba ñu ñibbi.
ba mu demee Yamaama mu xoote ak nubuwa ne yàllaa ko yónni comme ni mu yónnee yonantu bi commencé ne day toppandoor alquran di indi ay asjaa muy sajaat yoo xam ne yu soof la yu ñàkk xorom itam ña topp ko ca mu ne man yonantu laa waaye nag teglil naa leen julli sama diine ji yàlla yónni ma ko ci yéen xamul julli ñaareel bi daganal naa ci yéen sàngara kum neex naanal ñetteel bi daganal naa ci yéen njaalo kenn ku ne soxna sum gis rek mën naa am ak moom rapport dafa bëgg a xoyofal ndax mu bëri client daa di jàllar bi ko ne moom yonantu la ci la ko yonantu bi bindulu lee leetar ne bismillahi rahmani rahim fekk moom dafa waxoon yonantu bi ne ko fa inni ashraktu maaka fil amri ay yaani fi nubuwati wa inna lana nisfal amri wali qurayshin nisfal amri maa moom genn wàll gi quraysh moom genn wàll gi ci la ko yonantu bi delloo leetar ne ko bismillahi rahmani rahim min muhammadin rasulillahi ila musaylamatal kadhab amma ba'du fa innal arda lillahi yurithu man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin leetar day gàtt te fasaa ëmbu lépp bu leetar bi bàyyeekoo xam fi mu bàyyeekoo ñi xam fi mu jëm mu wax li ko tax a jóg lu mu gën a gàtt gën a baax nit ñi xamuñ jot liir leetar bu gudd gis nga leetar bi yonentu Yàlla Suleymaan ba innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmani rahim alla taalu alayya wa'tuni muslimin jeex na waaye di bind kilifa leetar def ñaari paas wala nga def ñeenti paas kenn du ko mën a liir musaylamatoo ngoog foofu la mujj moom la maam xalifa ne waqat ata wafdu dhil yamama wa kaana fil wafdi abu samama thumma daa shirkata fi risala maqalatun batilatun muhala wattaba'u min bani hunayfa taifatun rathilatun saqifa wattaba'ahu min bani hunayfa taifatun rathilatun saqifa wa yadda'i wahyan rakikal ma'na waafa bi isnadin rakikil mabna min dhalika al fiilu lahu mal fiilu wa huwa kalamun batilun rathilu wa qawluhu wattahinati tahna laysa aqwa aqlin bi dhaka yu'na est-ce que maam Khalifa rafet xalima nii la portale Musaylamatul Kazzab mi jiite woon délégation baak xoote gam doon xoote nubuwatu naan day toppandoo alquran dañ koo wax yu ñu ne ko waxal mu ne al fiilu mal fiilu wa ma adraka mal fiilu lahu qurtumun tawilu moo ñàgg xorom mu ne waaw ñay lan mooy ñay lëf lu màgg lan moo la xamal ñay dee xam na bakkan bu gudd xam nga loolu du waxi tus mu ne ma ngay topp dara wan naasiaati ñu ne ko waxal mu ne wa zaariaati sar'an wal hasidaati hasdan wa taahinaati tahnan maa ngi gëñ ne mbay mi nit ñi bay seen tool it mbay la góob gi ñuy góob seen dugub yi góob la bojj gi ñuy bojj seen dugub ji bojj la loolu du waxi dara loolu xale buy nàmp sax rus na koo wax moo tax la maaw balaa xa ña ngi koy tooñ di ko ñaawal ne rakikatun fi lafdiha wal maana ka qawlihi wattaahinaati tahna loolu kon wax ju ñàkk xorom la délégation boobu mooy juróomeel bi seen mbir jeex na maa ngi ak yow ci délégation juróom-benneel bi mooy wafdu tayyin ab délégation la tayu maanaam mooy doomi udut dum sayd ibnu yasjub nu urayb ibnu kamlaan mu saba turam dëgg mooy jël xamatu tuddee nañ ko tayyan ndax mooy ki njëkk a raax pindab teen dañ daan gas teen yi waaye du am pind bu ñuy raax moom mii mooy ki njëkk a gas teen utal ko pind raax ko naka noonu tamit dañ daan gas teen yi waaye daanul am di ko raax ci biir bu yàgg mu màbbu waaye mooy ki njëkk a raax teen moo tax ñi koy tuddee tay i
su ko defee ba muy ñëw moom délégation bi fukki nit ak juróom la ànd ak Abu Omar mu ne nekkoon na ci seen biir délégation Seydul Xayli la ko yonent bi tuddee ibnu Mahlalu ibnu Seydu ibnu Manhab ibnu Abdi Tayi moo doon seen sang ba moom kon gis nga ko de Seydu mi la ca tudd ci délégation bi Seydu moo jiite woon délégation ba Seydu mi jàmbaar la woon ku amoon discours la waykat la woon loolu la ko yàlla defal ku yéeme la woon ibnu Abi Hatim mu ne solohuñ ci moom nag dara ay wax lu ca mën a am daal mu délégation am ba jébbalu nañ rafetal nañ tamit seen ak njébbal loolu mooy li gën a wér loolu mooy li gën a wér de dugg nañ ci diina ji yonentu nag sallallahu alayhi wa sallama ba nga xamee na ñëwal nañ ko ñoom délégation bi Zeydu jiite ko yonent bu ko defee nag léegi ñu tuddee ko Seydul Xayli ndax dafa amee woon juróomi fas yu ca nekk mu wutal ko tur ñu ko koy dàkkantalee mu jigi ñu koy tuddee Seydul Xayri Seydu mu baax mi lu ca mën a am dellu na te ñitam ña ànd ak ñam ànd ak gannaaw biñ tuubee keroog ba ñu dem kenn ku nekk ñoom yonent bi jox na la fukki juróomi uqiya waaye Seydu mii di Seydul Xayli yonent bi fukki uqiya ak ñaar la ko jox genn wàllu uqiya bu ne mooy tolloog ñaar fukki dërëm ci dërëmi yoon ya ba muy dem ci la yonent bi ne Seydu ne ndee mucc na ci feebaram Madina ndax Madina dafa tàng kilimaam bi dëppoowut ak jëmm yu bari ba ko yonent bi xewee mu ànd ak nitam ñii ñibi ba xegg ci place bu ñu tuddee Fardatu la ko siburu daane ndeysaanam ba ko siburu bi daane mu tëdd ko ñetti fan ci place bu ñu tuddee Fardatu génn àdduna ndeysaanam bi mu génnee àdduna nag avant muy génn àdduna mu def way yële ndeysaanam ne amurtahilun qawmil masharikha gadaw wa gadaw wa atruku fi baytin bi fardata mufridu wa utrika fi baytin bi fardin mufridu ala rubba yawmin law maritu la adani awaidu man lam yubri minhunna yazhadu lii la mujji way mu sax fa ñetti fan génn àdduna bi mu dee Xubaysatu bnu Aswad moo ko fa téye nekk fa ak moom gannaaw biñ ko dencee lu mat xat muy bu fekk na nag booba WhatsApp xewagut TikTok yi xewagut waa dëkkam ba xamaguñ ca dara di ba ni tey xamaguñ dara ci moom waaye nag ba matee xat nag Xubaysu mi takk laxasu Seydu ga mooy gëléemam ga ak bagaasam ya di ñib si bay dugg ca dëkk ba jabaru Seydu maanaam gis ko ba mu ko gisut Seydu ca kaw fas wa waruwaay ba ci la xam ne Seydu dee na fekk yonentu bind loon na ko leetar mu def ko ci bagaas ya moom daal jabar ji ku tàng la noonu la ñëwee rek lakk bagaas ya ak teggam nekkatoo nag ak lañ ko waraloon lépp ci la leetaru yonentu yàlla Muhammad bi mu ko bindaloon sallallahu alayhi wa sallam lakkaale ba tey kenn gisu ko wax jooju mooy li gën a wér moo tax yonentu dafa noon na in yanju zaydun min xumal madina su boobaa nag yanju di da nga koy def muy inu chartiya in gi da nga koy def muy inu chartiya waaye bu ko def in bi maanaam maa mu nekk maawu naafiya maanaam in yanju muccul du mucci zaydun min xumal madina moo tax ñi ne kon su boobaa in gi bu fekkee da ngaa wax ne Seydu moom ci boppam deehut ci feebar boobu kon in gi da nga koy def muy inu sart ya bu fekkee dafa dee nag ci feebar boobu wax ju mooy li gën a wér ala kulli xaal mooy ne in gi inu maala mooy maa yanju Seydun min xomal madina am na nag ñu wax ne in gi inu sart la Ibnu Abdul Bari wax na ko moo tax mu ne mi ngi dee moom Seydu ci xilaafa ak Seyduna Omar su boobaa nag kon jëlal in gi
nga def ko mu maanaa charte au lieu que nga koy def maanaam ma kon nag noonu la demee lu ca mën a am daal wax ju njëkk ji moo gën a wér génn na àdduna bu ko defee nag ndeysaanam noonu la mbiram Seydou demee foofu la mujj kooku mooy délégation wu tayyu moom la maam Khalifa ne wajjaa wafdu tayyin alkiraamu wajjaa wafdu tayyin alkiraamu aydan wa fiihi alfarisu almiqdaamu wa huwa yazidul xayri sammaahu nabi wajjaahu fawqa sifatil arabi noonu la mbiram demee ndax ku tedd la woon juróom ñaareeli délégation bi mooy wafdu kindata di waa yaman ñoom ba ñuy ñëw juróom ñetti fukki nit lañu ànd ak loolu la ibnu Saadu wax boobu délégation mooy délégation wu Ash'ath al-Kindiyu ibnu Ishaqa jëlee na ca Zuhriyu mu ne juróom benn fukki nit lañu woon waaye lu ca mën a am ñëw nañu rafet lool sol seen yëre suwaa lañ sol peñe seen njañi bopp ya ca kaw ba ñëwee fekk yonent bi ca jàkka ja ñu koy nuyu ne ko abaytal laana nag mooy tekki rek ñaala gay naa ko noonu lañ daan nuyoo buur yi keroog la leen yonent bi nekkoon ne leen lastu malikan ana muhammad ibn abdillahi ñu ne ko mu ne leen man de duhuma buur maay muhammad di doomi abdullahi ñu ne ko ñun su bokkul ci suñu aada ñi lay nuyu di jaar ki sa tur laa nu sammika bi ismika duñ la tuddee sa tur mukk keroog la leen yonent bi wax dàkkantalam ne ana abul qasim maay doomu qaasum maay baayu qaasum daal qaasum mooy taawam bu góor ci lañ ko doon dàkkantalee ba tey nuyu xuñ ko de ndax abayta lax na lañ xamaguñ asalaamualeykum ci la leen yonent bi ne yéen de ataytumuna walam tusallimu xaaloo balaa aslam naa yonent bi ne yéen de ñëwal ngeen ma te nuyuhu leen ma ñaareel bi yéen a ngi nii ñëwal ngeen ma te jébbaluhu leen ñu ne ko ah kay nuyu nañ la jébbalu nañ yonent bi ne waaw yére suwaa yi ngeen sol ki seen doq yi nag dugut colaay lay góor comme dugg ngeen ci diina ji yéen a ko wax xotti leen seen yére suwaa yi ñu commencé di ko xotti ndeysaanam xotti nañ seen yére ya fa saqawu ñu mujj xotti xariir ya ndeysaanam lislaama foor ba ñuy ñibbi ndeysaanam waxoon naa la yonentu bi kenn ku ci nekk ci ñoom mu jox la fukki uqiya juróom-ñetti fukki nit lañ beneen riwaaya ba ne juróom-benn fukk lañ ba mooy Ash'ath mi nga xam ne mooy seen kilifa gi fukki uqiya ak ñaar la ko yonentu bi jox ndax moo doon buuru waa Kindata kooku moom moomoon fi ñu tuddee xadral mawti borom daraja la woon avant muy dugg ci diina ji waaye bi mu tuubee tamit ku rëy daraja la gannaaw bi yonentu bi génnee àdduna dafa murtat moom Ash'ath waaye nag ñu jàpp ko jar-jar teewal ko ci kanam Aboubacar Siddiq mu mujj tuubaat Aboubacar libéré ko may ko soxna suñuy tuddee Ummu Farwata mbokkam la maanaam mu Aboubacar sëyloo ko may ko benn mbokkam mu ñu tuddee Ummu Farwata ba ko Aboubacar mayee moom daal mu génn ba ci kanam gàddu jaaseem ji fekk gétt jëlemi waa Madinatul Munawwara ya rek mu commencé di gor seen tànk yi ñuy daanu mu ray fa gëlëm yu bari ñi daanu muy cor jaas ya gëlëm ya di dee ñu ne waaw Ash'ath de murtad na Ash'ath murtad na mu ne leen wallahi murtatuma lii nag la ko yóbboo mu ne góor gu baax gi di Aboubacar dafa maa may mbokkam te lii bu fekkoon ne ci suñu réew ma la xewee woon danaa ko céetale ceet gu rëy comme nag nekkuma sama réew ma danaa rey gëléem yi jàmbur yi yéen ñi ma rey seen gëléem yëpp ñëw leen ma fay ko ngeen jël njëgg su ko defee ñi jël gàtt yi yëpp ma cor buñ leen rendee ñi togg ko jox ko nit ñi lekk ko bilaay xam nga fii la yonent bi fekkoon ni ngi ci beew de xoolal lii rek xam nga beew mënta passé lii fii la yonent bi fekkoon ni ngi ci beew fekk xal li jàmbur jaay doole jaay sañ-sañ dara du la ca fekk rey lu ma téeméeri nit dara du la ca fekk jël nit ñi lakk leen lakk liñ moom dara du la ca fekk daanu ci dëkk ne dëkk bii ku fi fanaan tey di jaam jàpp nit ñi jaam dara du la ca fekk saxal jàmm googoo taxoon guerre yi yonent bi bëri
ba moo delloowaat tey nit ñi ci jàmm. waaye xam nga tey lii lim def ni kenn musu koo gis wax rek mu ne ya ahlal madina kullu wa ya ashaabal ibili taalaw xudu asmanaha fii la mujj ak ñoom de loo ca man waaye nag mujj na rafetal ak tuubam fekkee na xaswatu Yarmuuk ca Saam fekkee na Qadisiya fekkee ne xare ya xaw a Iraq ànd ak Saadu mujj gi nag Kuufa la dëkkee woon fekkee na sax xareeb Aliyu ba muy yow mu safay ni booba mi ngi génn àdduna bi gàddaay gi amee ñeen fukki at imaam Xasan mii doomi Aliyu moo ko jullee kon noonu la mbiram demee boobu délégation seen mbir jeex na mooy juróom-ñaari délégation di délégation wafdu Kindata moom la maam Khalifa ne wajjaa wafdu Kindata ahlil yamani wahum samanuuna lahum ziyun xasani lahum samanuuna dafa bëgg a wax ne maanaam wajaa wafdu Kindata ahlil yaman wahum samanuuna lahum ziyun xasan alayhim min alxariri xabaratun makfuufatun wa jimamun murjilatun wa shaqu alxarira id qaala albashir laa yanbagi li muslimin libsul xarir iskay ba leen ko yonent bi waxee rek ñi xotti seen yére suwaaya ñu rafetoon lañ seen bopp ya dañ koo defoon ay njañ yu kawe sol ay yére suwaa ñu dawme ko waaye bi leen yonent bi ne góor di sol lii rek ñu xotti ko délégation juróom-ñetteel ba muy al wafdu thamin mooy délégation ashari yi ba tey benn xabilatu rek la ci yaman muy famille bu mag ci yaman ñi leen ni askane ci seen maam muy ashar bu lu ko waral ashar mile bi mu juddoo yaram wa dafa am kawar moo tax ñu ko tuddee ashar ñi bokk ca famille ba ñu tudd ashari yi ashar moomu naptoo ko jur naptu udot maanaam zaydoo ko jur zaydu yasjub Uwayrib zaydu këhlaan saba moo tax kon ñi ngi bàyyeekoo yaman ahlu saba yi ko ne jàng na ko jàng suratu saba ci alquran su ko defee nag kon duuñ waa yaman yëpp waaye benn xabilatu rek la ci xabailu yaman yi lenn la ci ñoom muy lenn la ci ashari yi boo demee tabaarakallaahu loolu la abul fadli wax ibnu hajar moo tax mu ñu ne ñii ñooy délégation waa himyar ibnu saba ibnu yasjub ibnu yaarub ibnu qaxtaan ñi ngi bokk ci cosaani giiri yaman yi su ko defee nag lu ca mën a xam noonu lañ ñëw na délégation bi ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ab kuréel ci himyar ba ñëwee luñ wax yonantu bi ñun dee dikkal nañ la ngir bëgg a dégg diine njàng diine atay naaka li natafaqaha fi diin lii lañ wax yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom nag délégation yi yaman yi ay kuréel lañ ndax yaman dafa bëri ay qabail waxoon naa la ca bii tamit benn qabilatu ci qabailu yaman yi ashari yi lañ ba ñuy ñëw dañoo ànd ak Abu Musa ashari yi muy Abu Musa mi nga xam ne mooy Abdullah ibnu Qaysi looloo ngi xew seen ñëw gii ñoom ca xatam juróom-ñaareel ma ca gàddaay ga fa yonent bi di hubbee Xaybar lañ ñëwee waaye délégation himyar bi moom muy bii ñi ngi ñëw ci juróom-ñeenteelu at ca gàddaay ga kon ñaari yoon la délégation ashari yi juróom-ñaareelu at ca gàddaay ga délégation himyar bi juróom-ñeenteeli at ca gàddaay ga ña ñëwoon délégation bi ñoo dajee woon ak Banu Tamim tabaarakallaahu daje nañoo Banu Tamim bañ dajee ak Banu Tamim su ko defee nag ci la yonent bi ne dana ñëw ci yéen de ay nit ñoo xam ne ñu xoyof xol lañ yomba jooy lool loo wax ñu jooy dañoo gaaw a jooy mooy maanaam ahlu himyar ñi lañ dégg yonent bi ne jaa ahlul yamani hum araqu afida wa adaafu quluban
al imaanu yamaanun wal xikmatu yamaniyatun wa sakinatu fi ahlil ganami wal faxru wal xaylaau fil fada diin. nii la leen yonent bi wasafee ndeysaanam moo xam giir yi mu ne leen dana leen dikkal waa yaman ñu gaaw a jooy lañ, dañoo bëri yërmande, lompañ xol, ngëm yàlla bu doon mbubbu yaman a ko sol, xikmatu muy xam-xamam njariñ bu doon mbubbu yaman a ko sol, ak dal mi ngi nekk ci ñooñ si ñeen yore seen gàtt ya, waaye puukareewu ak daagu mi ngi nekk ci fadaadi yi nay benn xabilatu la. su ko defee nag kon nii la seen mbir demee. Buxaari yu mu ne kuréel bi baxee ko bani tamim ñëwal nañ yonantu bi ne bég leen yéen banu tamim. bañ paree nag ñoom ñi wax yonantu bi ne ko bashartana fa atina, waaye bégal nga ñu na jox ñu dara. fa taxayyara wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yonantu bi xar-xaram ba soppeeku. yonantu bi ku bañoon ku ko laaj la, dafa daan wax ne suñ mbir yi duñ ko jox ku ko laaj, mais dañ koy jox kuñ koy laajal. moo tax fii buñ doon attewul l'islam ñi fi taxaw yëpp imposé seen bopp, may nangam def parti fal leen ma nangam, duñ uruñ caa fal kenn. kon nag keroog la yonantu bi ne naf ab kuréel ñëw na ci waa yaman, kon nag bég leen yéen ñii waa banu tamim nangu huñ béggi, kon yéen a jël béggi yéen waa yaman. aqbilul bushra fa in islam yaqbilha banu tamim. ci lañ wax yonantu bi ne ko qad qabilna ya rasulallah jinaa lindal faqaha fi diin wa nasaluka an hadha al amr. fa qaala keroog la leen yonantu bi ne kaana allahu walam yakun shay'un gayruhu wa kaana arshuhu ala almaa'i wa kataba fi dhikri kulla shay'in. nii la mbir mi demee. moo tax kon kuréel bi bàyyee koo yaman ñooy ashari yu na yi, ñooy niti abu musa ashari yu, ñoo ñëw bokkut ak waahim yar yele. moom la maam xalifay wax ne kazaaka wafdul ashariyin alkiram bi wafdihim bisrun li afdalil anam qaala wahum araqu minhum afida wa sakanu lama atawhu masjida qiila wahum ahlul buka alla yakunu ladayhimu maalun ala alxaswi yuinu. noonu la leen maam xalifa portale. kooku mooy juróom-ñetteeli délégation bi ñëwal yonantu bi. juróom-ñeenteel ba mooy délégation asdu mi ñooy ahlu jursu. waaw ab délégation lañ. ki leen jiite woon mooy suradu moo leen jiite. bu ko defee moom ñëw na. suradu moomu di doomi abdullahi al asdiyu jébbalu na rafetal njébbalam ga bàyyee ko ci banni asd moo leen jiite. bañ jébbaloo ñoom ñooñu yonantu bi def ko muy seen kilifa, ne roy leen ci moom, digal ko ne ko nag yaa ñi tuub ñëpp nekk ci sa gannaaw na ngeen jihaad ak ñi weddi yàlla. keroog la suradu génn ànd ak ndigalu yonantu bi. surat lañ koy wax waaye turam dëgg tabaarakallaahu mooy ibnu abdullahi lañ koy dàkkantale al asdiyu. lu ca mën a xam banni asdu la bàyyee ko. su ko defee nag yonantu bi ne ko kon del jihaad ak képp ko ànd ak yow. wa amarahu an yujahida bi man aslama ahla shirki. ci la nag suradu génn ak ndigalu yonantu bi ba mu wàcc benn place bu ñu tuddee Jarashin. moom tamit benn place la ci place yu yaman yi, maanaam daal mixlaaf la min maxaalifi yaman, muy naahiya la. ba mu fa wàccee tabaarakallaahu gaw leen. su ko defee nag mu dellu gaaya nag yéeg ca kaw doj ya ñi njortu ne moom dem nañ. ci la mujj dëppaat rey leen rey goo xam ne gu méttee métti la. délégation bu mooy délégation asd ku ñuy tuddee saradu moo leen jiite, waaye moo mujj xeex ak bani jarshin. am na ñuy wax bani jurusin. sardu tamit am na ñuy wax ne sirdu la. ala kulli haal moo tax maam xalifa ne wajjaa a wafdul asdi fiihi sirdu salilu abdillahi wa huwa sayidu fa aslamu wa sirdu qad amara alayhim wa bil jihaadi amara fa qaatala al jumua ahla girsi wa hëdda lil aduwi kulla arshi.
noonu la mbiram demee fooku mooy juróom-ñeenteeli délégation ba mu ne ci seen délégation bi wa kaana wafduhum ladal amini fa axbara al qawma bida fi lxiini fa rajaca al wafdu li jirsin musriin fa xaqaqu l amra wa jaau muslimin fekk nag booba bi lii xewee mu ñëw dal ci kaw waa jirsi loolu def délégation ñoom tamit yónni ñaari nit ñu ñëw ci yonantu bi ci ngoon ga ba ñu ñëwee rek yonantu bi ne inna budanallahi la tunxaru inda shakrin loolu nag wax ju xóot la ci arab ba ko yonantu waxee sax ñoom dégguñ ko Aboubacar moo leen ko firil ne ko yonantu bi dafa tàgge seen nit ñi na ñu ngi leen di rey ndeketoo waxtu bis bi dañ ko yonantu bi waxee ci waxtu wa tabaarakallaahu ci la sirdu moomu dem songoog gaa yi waa jirsi ya ray ca ñu bëree bëri booba rek ñoom lañ takkaat seen bagage yi dem moo tax Aboubacar dafa ne leen yéen di gën a xamut mais nag yonantu dafa tàgge seen nit ña waaye bañ ñibbee rek waxtu wa leen ko yonantu bi waxee ak bis booba bañ laajtee ci la sirdu dal ci seen kaw ray ca ñoom ñoo xam ne ñu bëree bëri lañ kon kenn du yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom su ko defee nag kon moom la mottalee noonu ne wa kaana wafduhum ladal amini fa axbara al qawma bida fi lxiini fa rajaca al wafdu li jirsin musriin fa xaqaqu l amra wa jaau muslimin noonu la ko maam Khalifa portale délégation fukkeel bi mooy délégation Xaaris ibnu Kaabu gire ñooy fukkeeli délégation yonantu bi moo yónni woon Xaalid ibnu Walid mi jaasi yàlla ji ci weeru rabia muy arabiu thani ca xatam fukkeel ak benn ca gàddaay ga ci bani Xaaris ibnu Kaabu ca Najaraan benn naahiya la ca diggante Yaman ak Hajiru ñu koy tuddee Najaraan tuddee nañ ko Najaraan ibnu Saydin ibnu Saba yonentu bi digal ko ne leen woo ci lislaam njëkk muy xeex ak ñoom ñetti yoon la ko yonentu bi wax Xaalid dafa gaaw mu ne ko buñ la xuysee bàyyi leen buñ la xuysee wut nga door a xeex ak ñoom Xaalid génn ba xegsi ci ñoom su ko defee xoo leen ci lislaam ne xëy yéen nit ñi na ngeen jébbalu bu ngeen ko defee ngeen xam jàmm yaa ayyuhan naasu taslamu nit ña jébbalu su ko defee nag mu xoo leen Xaalid nag di leen jàngal diine Xaalid mile mu jige mu bind yonantu bi leetar wan ko ne ko lang ma santoon def naa ko dama bëgg a ñib si ma ànd ak délégation bi nga ma yónni woon daal yaa ma digaloon naa leen jàngal bu doon léegi daal mën naa wax ne mokk nañ léegi nag mu ne ko ñibsil ba mu ñëwee ci délégation ba Qays ibnu Husayn ca la bokk ibnu Yasid ibnu Shidaad al-Harithi al-Ka'bi as-Sahabi Yasid ibnu Muhajjal ca la bokk waaye tamit mu ànd ak mbooloo xam ma Shidaad ibnu Abdillahi al-Khasani ca la bokk su ko defee tamit ñoom ñooñu ñëw nañ ba leen yonantu bi ñëwee mu gis leen ne man haawulaayil qawmu ñii ñooy ñan allazina ka annahum rijaalu hind ñii ñooy ñan waaye ñu ngi mel ni ay góor yi hind yi ñu ne ko haawulaayi bani Xaaris ibnu Kaabu mu ne kon nag jébbalu leen ñu ci lañ wax nashhadu laka li rasulillahi wa innahu la ilaha illa huwa ca ñu wax loolu ñi ngi seedeel yàlla ne yàlla kenn la yonentu bi ne man mii maa ngi seet tamit yàlla kenn la man yonentu bi yàlla laa wa anna ashhadu an la ilaha illallah wa anni muhammadun rasulullahi yonentu bi ne dégg naa ne yéen ñii yéenay ñoo xam ne buñ jàjjee rek ngeen songu antumul ladina ida zujiru istaqdamu bañ ko waxee ñu noppi yonentu wax ko ñetti yoon xam na leen ci la Yasid ibnu Abdil Madan ne ko ci gannaaw ñeenteel ba ne ko waaw ñun daal nahnu alladina ida sujiru istaqdamu mu wax ko ñetti yoon tamit bàkku ci la Xaalid yonentu bi nag fa la waxee ne ci la yonentu bi ne law anna Xaalidan lam yaktub ilayya annakum aslamtum mu ne Xaalid mii de
waxut ma ne yéen jébbalu ngeen waaw su fekkee jébbaluwu leen nag li ngeen di mën a xeex seen doq yi danaa ko dagg ba mu fekk seen tànk yi ci la ko Yasid ibnu Abdul Madaan ne ko wallahi amma wallahi maa xamat naaka maa ngi gëñ na ñun santuñ la wa maa xamat naa xaalidan santuñ xaalid yonent bi ne fa man xamattum ku ngeen sant kon qaala mu ne ko xamat na allah alladi hadana bika ya rasulallahi ñun daal sant nañ yàlla mi ñu gindee ci yow yonent bi ne kon nag sadaxtum wax ngeen dëgg loolu ak tuub la yonent bi ne leen waaw yéen dégg naa seen ak njàmbaar ku ngeen xeex ak gañ ko bi ma kuntum taxlibuuna man qaatalakum luy seen secret ba ku ngeen xeex ak gañe ko ñu ne ko ñaari yëf rek la qaala kunna najtamiu wala natafarraqu wala nabdawu ahadan bi zulmin qaala sadaqtum mu ne ko ñun dañoo nangoo ànd teqalikoo huñ niñ àndee ci xol noonu lañ àndee ci jëmm waaye bokku ñoo xam ne tey dañuy wax ne ba mu rafet ñu jëf ba mu ñaaw ñun ñëpp benn lañ koo ca laal nga morom ma mu ne ko ñaareel bi tamit ñun duñ tooñ mukk suñ secret mooy bu booloo suñ secret bi mooy ñàkk tooñ kon ndeke ñaar ñii du jar a roy la ay mbokk lu ñu néew ak lu ñu néewle bu ñu àndee rek te duñ tooñ luñ songu daan ko kon loolu lu jara jàng la loolu la leen wax keroog la yonent bi jël seen kilifa ga ne Xaalid yow mën ngaa toog yow Xaysu ibnu Xusayni def naa la ngay tey seen kilifa ga yaay seen ilimaan yaay seen général dem leen ngeen delluwaat fa ngeen bàyyeekoon ci seen nit ña dellu nañ gannaaw ci ndesetu rajab des tuuti su ko defee nag ñi ne ci njëlbeenu fil qa'da waaye daal ba ñuy sax ci seen place daal bay fay toog rek ñeenti weer lañ ca teg rek yonent bi génn àdduna sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ ko yàlla fayal xeet bi yonent bee sonn du dem gi lépp ci jëriñe ak jëriñu ci la ko jeexal jëriñu diggante moom ak yàlla jëriñ jaami yàlla ci seen diggante ak yàlla yàlla nañu yàlla fayal sayduna muhammad waaye yàlla nañu yàlla fayal maam Khalifa Niass mi ñu wéttale ci saraya yi def ko nat mu boo xam ne bu amul morom la ci way yu rafet yu tedd yu sell yi bu subaa boo ma toppee ci waxtu yi ma ñëw ak yow ci délégation fukkeel ak benn muy Bani Himdaana ñooy ñëw te wax naa la délégation yi fekk si yonantu bi fanweer la ak juróom waxagum naa la fukk bu subaa ci waxtu yi fukkeel ak benn bi mooy nekk suñ bopp darsu maa ngi yow ba fanweeri délégation yi jeex ak juróom comme ni ma àndoon ak yow ba ñeen fukki saraya ak juróom ñaar yi yonantu bi xeble woon te xeexut ca waxoon naa la ko yëpp bam jeex su ñaar yëpp jeexee ma dugg yow nag ci rasaa'il leetar yi yonantu bi bindoon buur ya ak leetar ya fu ñu mujj tabaarakallaahu loolu lépp maa ngi ciy wettalikoo mbindam maam Khalifa Niass saqiratul ataaya ci téeréem booba fil wufoodi wa saraya jàngkat bu nekk war na ko wut dana tax nga gën a géejuhu bu baax a baax ci siira ak ci jaar-jaar yonantu bi ak sahaaba yi suba mooy suñ bopp darsu insha allah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.